Assalamualaikum sama gaay maa ngi leen nuyuwaat di leen jaajëfal bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp di wax na bi dee kan si seen bi nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo dañuy ñëwaat ak yow si beneen nouvelle astuce naka ngay télécharger vidéo TikTok te du àndaale filigram du àndaale logo bi naka ngay télécharger tamit vidéo boo xam ne kenn autorisé ko boo ko bëggee télécharge doo gis vidéo télécharge bi doo ko gis léegi dañuy ñëw dem TikTok ñëwal la on va léegi ñu dem TikTok dugg nañ suñu TikTok nii boo duggee sa TikTok automatiquement boo cliquer ci vidéo bi ci kaw vidéo bi daf lay télécharge da lay def enregistrer la vidéo boo ci cliquer woon automatiquement da ngay maanaam vidéo bi nga télécharge ko léegi nga bëgg am benn xamante ni ci autorisé ko vidéo bii nii nga boo si cliquer nii si kaw automatiquement da ngay déglu la télécharge bi doo ko mën a gis fii doo ko mën a télécharger léegi nag pour nga mën a am vidéo bi te du àndaale logo bi du àndaale dara léegi da ngay ñëw fii nii mu defal la flèche bi nii ngay tuddee partager léegi dañ siy cliquer boo si cliquer bu fekkente ne da nga si doo cliquer mën na laa indil bouton lien bi si suuf a suuf pour fi ngay copier lien bi léegi boo xoolee lien bi moo nekk nii nag da ngay def copier lien léegi ñun dañuy teg ci kaw copier lien bi ñu cliquer ci automatiquement boo ci cliquer da ngay wax mu wan la fii copier na lien bi léegi bu la copier lien bi pare dañuy def partie suñu defee partie léegi dañuy dem xool suñu benn navigateur léegi dañuy xool suñu benn navigateur pour ñu dugg fa pour mën a coller fa lien bi soit sa Google Chrome wala sa benn navigateur la boo xam boo fa duggee di nga mën a am accès internet léegi ñun dañuy dem suñu Google Chrome léegi soo duggee sa Google Chrome da ngay ñëw ni ci kaw barre de recherche bi soo ñëwee ci barre de recherche bi nga dugg ni ci kaw soo duggee ci kaw da ngay taper Synaptic day collé wu nag nga def Synaptic soo bindee Synaptic nii moo nekk nii ci kaw Synaptic léegi bind nañ ko pare dañuy bës recherche ñu bàyyi mu chargé mu ñëw automatiquement chargé wu na buy chargé wu ñëw da ngay ñëw fii ci première site bi ci kaw moo ne la fii télécharger vidéo TikTok sans filigrane TikTok vidéo télécharge léegi dañ ciy cliquer premier léegi nga cliquer ci boo ci cliquer fii dina la indil fii benn genre cadre nii léegi da nga ciy bës téye aussi bësee téye rek dina la indil fi nga xamante ne si foofu nga war a coller ne copier woon nañ lien bi seen TikTok ba vidéo bi léegi dañuy def coller ñu bàyyi wu ñëw wala ñu teewaat def coller léegi boo xoolee lien bi ñu ci copier woon ci TikTok bi lien bi coller nañ ko fii léegi boo coller nag ngay def da ngay bës fii télécharge nga bàyyi mu ñëw mu ngi nii ñëw automatiquement ñëw na bu la indi dina la indi fii option télécharge yu bari pour sa servir rek bu ko gën a oyof rek nga ci télécharge léegi ñun dañuy tànn option 1 bu tànnee option nga cliquer ci nga xaar automatique da ngay gis ne ci suuf boo bëggee lu gën a am ay gudde boo duggee dara da ngay gis ne vidéo bi moo di ñëw vidéo bi moo nekk nii di ñëw di télécharge wu te boo ko jaaree nii da nga mën a am vidéo bi te du àndaale benn logo TikTok te c'est facile léegi ñu bàyyi mu chargé wu ba ñëw léegi vidéo bi agsi na léegi bu la neexati mën nga ko seetaane nii wala bu la neexati tamit léegi day ñëw dem sunu galerie ñu wan la vidéo bi agsi na te du àndaale benn logo TikTok léegi dañ ciy cliquer sur galerie soo cliquer sa galerie nga ñëw album nga xool vidéo bi léegi dañuy dugg fii vidéo bi moo nekk nii nga ñëw fii vidéo
voilà boo xoolee vidéo bi mi ngi nii te du am benn logo TikTok yaa ngi gis vidéo bi nii ak vidéo bi moo nekk nii du am benn TikTok te vidéo logo TikTok te man naa ne boo ko am na noo ko doon télécharger day àndaale logo TikTok bi mais boo xoolee ni àndaale wul ak benn logo TikTok. J'espère que na astuce bi leer na te loolu lañ leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne bi dee gan nga si chaîne bi nga abonné te bés cloche de notification yi te bu fekkente ne vidéo bi amal na la njariñ nga partage ko te si réseaux sociaux yëpp te abonné si chaîne bi pour ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo boo bësee cloche de notification yi di la wax à la prochaine vidéo incha allah.